dafa am ci làmb léeg-léeg nga gis ku ñëw jël géew bi daw fee tibb fii quatre coins yëpp tibb ci kii bi am na lu mu ciy def wala mu wax ko ci bu ci toogee na làmb ji man bu ma ko fekkoon waa côté bi yëpp laay dimbali ci baatin quoi wala yàlla rek moo ma tax di wax man du ma wax ay caaxaan te kenn du ma ci fay dara maa ngi ci géew bi def ko muy benn ñaareel bi mbër yi nañ yokk seen ngëm-ngëm ci làmb mënoo ñëw ne da ngay bëree damaa bëgg làmb te gëwma ko loolu mënut a ne wax nga wax de waaw mënut a ne ma bëgg làmb dem entraîné funki ñëw maanaam dafa am lu mu laaj nekk mbër dafa am lu mu laaj mbër kese mbir la da nga ñëw ne école de lutte laa yore école de lutte mooy lan dem entraînement rek ñibbi si ñëw toog lamb dafa war am ay catégorie Ibou Ndiaye mii bu ne woon ci écurie man ne ci écurie nga bëgg ñoo yemale kon yoroo école de lutte déedéet lamb dafa toll foo xam ne coach mi dafa war a teg fii tableau bind géew ni muy mel droit bi ci mbër am li tax li sanction yi ni muy demee fi lii boo ko defee nangam lii boo ko defee nangam supporter bi comprendre ko mbër comprendre ko parce que tamit léeg-léeg sa sëriñ da lay yóbbu stade mbër mi war a nekk ci li lamb laaj nga koy woo naan ko ay kaay xaaw a kaay parce que xamoo règlement yi xamoo ko loolu nag dañ ko war a jàng ndax parce que nit ki lu mu xamu ko ki xamul moom boo ko waxee sax tooñ nga ko dañoo war a jàngale lamb coach bi am xam-xamu coach manager am xam-xamu manager yem fi manager ba bëgg a nekk manager sëriñ waaw sëriñ xam liy wàllam ci lamb macha allah bu ñu ko defee rek lamb mën na am na solo bu neex papa mais ñëw ci Ama dañ ko jàpp mystiquement wala jàpp Ama dañ ko jàpp nee naa ko carrément Ama dañ ko jàpp mystiquement mais per kañ la ñu jël victoire bi ci moom parce que ñu bëri ne woon nañ moom vendredi bi xaw ma lañ nangu victoire loolu c'est confirmé Ama dafa jubluwul woon jubawut ak journée bi ñëpp nee nañ le 16 dafa 10 non jant bi journée boobu même 24 heures jubawut ak moom xam lan moo ko doon jubóole ak moom man Ama tey waxuma contesté wu ma ko ci wàllu mbokkam contesté wu ma ko ci dara contesté wu ma ko ci lenn ndax xam naa xolam man Ama dama koy dund xam naa xolam xam naa li nekk ci moom xam naa li mën ci nit mais su ma nekkoon ak moom lamb ji keroog maay fanaan ak moom laaj ma lu tax may fanaan ak moom pourquoi bu tëddee ci néeg bi ci bunt bi laay fanaan bu xëyee bu ne tegg tànkam ci buntu néeg bi balaa moo jëm ci kenn ndeyam lay njëkk a jox loxo ci jouru combat bi muy benn seddal xolam xaw ma nag lu mu koy jox la wala lu mu gën a bëgg moom dana ko xam boo ko laajoon muy benn ñaareel ba famille ngemboo mën nañ ne fii lay déparé waaye du fa ngemboo dinaa génn ak moom Ama ci wetu stade bi ci wetu stade bi la waroon takkee ngembam ngemb lu njëkk li ci wetu stade waaw ci wetu stade bi non damay leeral mystique bi parce que dama ci hésité dama la koy leeral effectivement ci wetu stade bi la waroon takkee muy benn bu fa takk woon sécurité bi dana yomb coow li du bari gaañante bi du am te lu bari dana yomb muy benn ñaareel bi bi muy dugg si ci stade bi mi ngi ak victoire am mais bi mu jéggee bunt bi la ko perte la ko ñàkk loolu lu ko indi loolu xam nga lu ko indi léeg-léeg mbër mi day njëkk a dugg waaye moom mooy njëkk a ñëw waaye mooy mujjee dugg wax la nag parce que tegal sa baaraam foofu teg fa sa baaraam ñëw Ibou Ndiaye dañu gis mbër yu bëri di bëgg lu yomb lool bu ñu leen joxee adversaire ñu seet lu yomb lu nooy yenn paa yi yenn mbër yi xaw a ñàkk yow nga dem fekk Jordan ak ni mu toll car macha allah je touche du bois xam nga fii nag amul bois vraiment am taay am bu pare mën a bëri teg ci nga ne da nga koy jël moor bu parcelle ñu ngi koy nuyu moor moo tëgg boobu combat lay mën a dugal ci Jordan Ibou Ndiaye waaw Jordan moom li ma dugal ci moom mooy di ko nuyu sax parce que vraiment suñu grand bu baax ga bu ko neexoon du ko ci fekk. te sa avance wër na fi dëkk bi yëpp. waaw te sama avance moom wër na dëkk bi yëpp wër na dëkk bi fii ba Mali ba comprendre nga. waaw ku ñu ne Ibou Ndiaye mu ne bëréew ak moom. des fois nga gis mbër yu ragal yoo xam se ne sax dañuy naan ay non na def gi ma war a def. nangam affaire te gàmmu toogatu foofu. am na beneen mbër boo xam ne da doon kii bu mag la bu baax bu kii la nag bi ma ko nee Ibou Ndiaye dafa ne Abou Ndour non tegal Ibou Ndiaye day quoi garaawul nañ seet keneen. waaw parce que ñoom foofu gañ koy teg quoi. ñenn ñi nag ragal kese moo gën di jàpp. parce que am na mbër yoo xamante ne moom jaral na gën sax coach. am na mbër yoo xamante ne jaral na gën ñu xëy di woo tey ku ci mel ni Lamine Samba may ma 1000 francs yu ma ndékkee sax. mais boo ngeen indigoon ay millions avance Ibou Ndiaye duñ ko jël. te googu dama yaakaar ne ñàkk a gëm sa bopp weesu wu googu te gàmbu toogatu maanaam ay bëri am naa 20 combats. kii am na benn combat wala ñaari combat. tey gàmb ñi mu jox bopp rek nga promoteur yi di gën a sawar. dëgg la te xam nga ne tey Ibou Ndiaye tey bu ma jugee tey. waaw ñëpp dañuy jug waaw te séeréer yi man dafa am fuñ ma teg. dëgg la waaw séeréer yi moom amateur séeréer yi tey.
su ma amee combat fu ne nga ñuy jugee. ah non ku Yékini joxoñ rek am na lu ne ci moom. waaw ñëw seetaan waaw comprendre nga. waaw moo tax nag sawaay moom Jordan moom daf ñu may sens laa mun a wax. te vraiment di ko sant bu baax di ko gërëm. si may bi mu ñu may sens. et puis tamit Jordan dafa nekk adversaire de taille parce que tey si ngeer bu sop laa jóge mais combat ba bi mu taxawee boo seetaanee commentaire yeeg yëpp dañuy naan combat bi mooy combat boo xam ne ñëpp xam nañ ni muy demee. waaw ni mu koy daajee la ñuy seet waaw comprendre nga mais tey Jordan xam nga ne tey ku bëreeg rëg-rëg te ku seetaan combat am ak rëg-rëg combat bu métti nga xeex nañ ñoom ñaar avant rëg-rëg di ko daan tey combat am ak Sa Thiès ku ne gis na ko mook Forza ku ne gis na ko waaw mook ay kii nu mu tudd sax Pakaga ba si kii nekk Super Étoile combat yu métti la bëree combat yu métti ay ñoom Pakaga ak ñëpp ay combat palmarès bu baax nga am si comprendre nga moo tax tey ku ci mel noonu tey bu nanguwee tourné ñëw may ñu loxo kon dañoo war a mun a bëreeg moom te xam ne nag vraiment adversaire retaille ga parce que Jordan keroog bi ma ko déggee mu ne 160 kilos ga waaw man damaa da nga xaw a non damaa kii sax mais dama ko ne gën a nga yokk poids bi déedéet waay lu mu gën a diis rek gën a baax ci waaw lu mu gën a diis gën a baax ci man parce que man moom poids gu gaa gën a mun a bëreel que poids gese macha allah waaw mais na gën a yokk poids bi parce que ñun moom dañuy wàññi poids ñun soxlawuñu graisse muscle lañ soxla doole coach mi xam na sport bu baax mais xam naa ne Jordan na gën a yokk poids bi rek bu ko defee bu arbitre sifflé ñu mun a jëflante man ak moom ngeen mën a jëflante loo koy wax moom boo amee message boo koy yóbbante waaw di ko wax mu waaj rek di ko wax mu waaj te mu xam ne derby Pikine Parcelles moom jeexagul waaw c'est vrai de Pikine jeexagul instant yi nii te taay moom Pikine Parcelles bi xaw na mais rek moom mel ni waa Parcelles ñoo xaw a mën waa Pikine de moom ay non mais grand Abou bu ñu waxee dëgg te yàgg rek tax jamono ji rawaanu gàmb Parcelles la toog Parcelles la toog da waaw rawaanu gàmb roi des arènes bi mu ngi Parcelles fa nga yeewu chaque jour waaw ñu koy defaral ay café ak ay waaw Modou léegi ñu ngi koy ñaan oustaz comprendre nga yaa oustaz waaw comprendre nga muy suñu grand Modou di ko nuyu bu baax vraiment tey boo gisee tey Modou tey boo gisee tey ñun jom bi ñu am ci làmb yëpp Modou daf ci bokk daf ci am lu joué et puis liggéey bi ngeen liggéey ak moom comprendre nga waaw liggéey bi ñuy liggéey ak moom entraînement yi nga xam te xam nga leader moom dafa nekk leader boo xam te ne dafa ñeme entraînement loolu boo ñu nekkee ay mbër yu ndaw di ko gis ci moom vraiment ñun tamit dañuy gën a sawar si affaire yi Modou chaque jour que jëfee day entraîné mu am combat mu ñàkk am combat moo tax yeneen grand frère yi comme si jàpp doo doy dëgg la comprendre nga tey dafa doon koo xamante ne nii tey bañkat la tey boo xoogoon dernière sortie bi ma def ndàngaan rambu jooju noonu ngeen doon wax sànq waaw tey bi mu taxawee ak Laay Njomboor bi mu taxawee ak Laay Njomboor jour boobu noonu tey rambu jooju lu tax ma taxaw ne sama bakkan ngaa si teg waaw parce que Modou dafa assisté woon rambu jooju te moom nga ñu tuddee woon rambu jooju waaw waa Parcelles ñëw waaw xam nga ñoom Franc loolu ñoom métraillés ñoom Laay Njomboor ak ñoom Yaaram Ndiaye Laay Pythagore comprendre aada boy boo Petit Lo waa Parcelles yëpp maanaam boo génnee mbëru Parcelles yëpp ñoo ñëw toog nii si tribune bi ànd ak Modou comprendre nga waaw am na lamb yoo xamante ne dafa am défi yoo xamante ne nii du maanaam bu noonu rek la mën a demee noonu la mën a demee comprendre mais waaw mais yow Ibou Ndiaye mën nga dara ci Jordan kan moo dàq bëri kan moo dàq xeex yaa ak Jordan non Jordan man maa ko ëpp doole maa ko dàq bëri te bu soobee yàlla dama koy duma daan ko parce que dafa am coach su benn wax bu mu wax sànq waaw coach su nee na mbëru mbapat yi li ngeen doon jooy ak mooy xeex mais boo seetee nag coach affaire yi tourné na kay waaw soo xoolee nii mbëru mbapat yi xam nga soo xoolee ay 2 ans si ginnaaw ñoom Père Bekaay Mbaye ak ñoom Abou Ndour ñoom Remy Samba ñu ngi doon naan mbëru mbapat yi nañ def attention mais dinañ téye ji làmb ji ay at xooga tey ku ci mel ni ay rëg-rëg ak yenn gars yi ay Serigne Ndiaye Franc ay ñun ñii ñëpp ñu ngi yëg ñoo nar a fekkante ji si kaw te ñu ne si kaw parce que ñun fi ñu jaar la maanaam bu doon comme armée ñun dañoo jaar bango ñun fi ñu jaar formation bi ñu jaar comprendre nga waaw moo tax nag tey di ci waxaat yenn mbër yi nga xamante ne nii tey jàppee nañ seen bopp yegg au niveau wala champion des fois nañuy jékki-jékki sàcc seen bopp wàcc si mbapat mi maanaam boo wàccee si mbapat mi rek yow di nga xam ne man li ma yaakaaroon ak li fi ne bokkul gis nga ma la yokkal sax mbër waaw ñaari phase la boo teelee man di doole xanaa xamoo comme ku ci mel ni booy bii nii am na benn booy bu dëkk Yoof cité bu kii non Cité bu Ngor waaw Cité bu Ngor waaw Cité bu Ngor moo dëkk Ngor waaw booy boobu caatu Yoof wala non Cité bu Ngor Cité bu Ngor waaw mooy te ñu daanoon ko temps yee passé war ma ko daan tafaam genre booy boobu noonu sama xel daf ci ñëw quoi te dama doon bëgg toog si plateau te xam naa gars yi dinañ dagg
kii bi kii ko yónnee ko waaw genre boo yooyu noonu maanaam nañ leen encadré ñu dugg si mbapat mi weesooguñu fu ñuy bëree mbapat ñu mandi maanaam genre dafa am genre boo yoo xam te nañuy jékki-jékki rek jël seen sër rek dugg Adrien Senghor wala dugg gaal gi dem bëri jàppanteeg foofu noonu seen i morom waaye nag na ngeen préparé de xam naa benn mbërum mbapat boo xam ne dinaa ko wàcc ci benn jour de inshallah fils de Balla mbërum mbapat yi waaw nañ pare de kon si 15 millions yi jëm maanaam ay mën nañ ko 15 xaar millions yi 10 millions dinaa leen ci bett benn ngont boo ah 15 millions am na de le 25 mai dinaa woo tund Bawol yëpp tund Jokkaat yëpp boobaa gars yi gis ay combat yu neex man loolu laa bëggoon gars yooyu yëpp di wàcc non dama leen di man nag du mbëru simple man dama la koy wax waaw mais man maa jël sama engagement bopp waaw bett leen ñoom benn ngont macha allah nañ ma xaar daal loolu laa wax loolu boobaa day neex mais balaa ma ñëw ci coach waaw waaye li gën a wóor mooy li ma bëggoon wax léegi waaw man di bëre moo gën man di doole man di bëre moo gën man di doole fa mel ni parce que boo teelee man di loolu la wax fii keroog bilaay boo teelee man di bëre bis boo amee doole mburum pénc ngay doon dëgg la waaye boo teelee man di doole boo demee ba ci kaw suuf nga jëmaat macha allah waaw kii Franc lan moo ko may ndam keroog digganteem ak Ama Baldé waaw mais Franc dafa waaj ni mu war a waajee rek préparé ni mu war a préparé ànd ak i mboqam te et puis tamit gis nga làmb du caaxaan tey Franc boo gisee cumbukaayam ñi fa nekkoon da ngay xam ne maanaam ñooñu dañoo xam nga tey maanaam daf si am ñoo xam ne dañoo jaar si làmb xam li mu gaaj te làmb dafa am ay réalité dafa sew gis nga ay nangu ay victoire ak yooyu noonu ñuy wax yooyu dafa am wala cumbukaay bi nga ñëw tegee ko foo xam te ne baaxul làmb ji day métti rek mais doo fa jógee dara dëgg la waaw tegtal yooyu yëpp dafa am jour yàgg rek ngeen di xëccoo cumbukaay bu doy waar Iba Mar Diop waaw yooyu yëpp waaye indi bukaa bu métti fii lay teg waaw yooyu yëpp yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ne nii ay tegtal lay doon waaw ay tegtal la et puis réalité làmb la waaw ay réalité làmb la moo tax tamit moom dafa préparé ni mu war a préparé rek comprendre nga ànd ak waa Parcelles waaw ànd ak ay mboqam comprendre nga ànd ak ay garam tey ku ci mel ni Edouard Dimgay tey ku ci mel ni Mbalka tey ku ci mel ni ay Gonge Ngoye te ñooñu ñëpp dañoo nekk ñooñu gars yi mën nañ lañ xam ne dañoo nekk ngot faju waaw ñooñu dañoo nekk ay champion yoo xamante ne ni seen i jamono waaw comprendre nga moo tax gis nga waaw moo tax après dañuy xam fu làmb toll ñu xam li war waaw bu ñu téyee si biir géew sax dañ koy xam xam nga am na mbër yu bëri ndeysaan des fois dañuy ñëw si làmb mais da ngay di gis da ngay di yërëm parce que ngay xam ne ñii ndeysaan maanaam ñi ñu ànd ak maanaam ñi ñu ànd ak ñii ñëpp xamuñu làmb te dafa am ñoo xam te ne folklore bi moo gën neex maa ngi fëpp diw gaagaaj comprendre nga ñëw taxaw xëpp mais dëgg la xamuñu li su mbër mi toll way comprendre nga mais tey ñun maanaam tey boo gisee yenn mbër yu yeewu yi mbëru olof yi yeewu yi dañuy ñëw bootu si ginnaaw mbëru séeréer xam nga boo ci tey ku ci mel ni tey Boy Niang gis nga ko tey ay ñoom xadafi moo ko ñoo ne ci ginnaawam ñeneen ak ñeneen tey gis tey ku ci mel ni waaw ku ci mel ni tey ay rëg-rëg xam nga ay Reyti Seenu Mbeegu Ngi ak ay ancien guwaar yoo xam te ne gars yi dañ leen di xëcc dañuy xam lamb fu mu toll dafa am lu war ñeneen ak ñeneen mbër yi nga xamante ne dañoo yeewu côté boobu dañuy ñëw bootu si ginnaaw ñooñu parce que ñooñu dañoo xam gis nga ngay ngeen bu mbër méttiwul waaw gars yi dañoo foog ne Yékini kenn mosu koo gis mu takk yii yëpp takk ay affaire takk si tànk yi orne boppam yooyu boo demee fii rek nu mu tudd tigéen rek soo demee si mag yee dinañ la orne ba nga rafet comprendre nga ñëw yor say affaire yoo xam te ne nii da ngay nappe rek waaw mais ñi xam làmb dëgg waaw xam nañ ne tey benn affaire bu ndaw lay doon tey ku si mel ni ay champion ordinateur gis nga bu ñu ñëwee bu ñu Yaxya Jóob Yékini dañ ko daan woo Yékini làmb ji mu ngi waaj a jot kaay nga bëri mais mu jug ci mbukaayam di ñëw indi ñetti sengoor ñëw taxaw comprendre nga ñëw taxaw arbitre prix mu daan nga dem yoonam affaire yi du foofu comprendre nga il faut gars yi xam gan mooy maanaam mbër da ngay dem si fi ñuy tuur mbagit sax mun nga fa ngemb mbër maanaam fi ñuy tuur mbagit mun nga fa ñëw am ngoo jëg ak ngoo def parce que ñun ñëpp yàgga daf ñu dimbali ñu doon ay mbër mais nekk ay mbëru séeréer yàgga jëfgante ay kii ay ancien mbër te am na ay mag yoo xamante ne nii dem nañ ba benn instant bu ñu demee sax ba seen xam-xam bi si côté làmb nar leen rëcc ñu commencé jëm mag sax dañ ngay woo yow mbër mi nga ñëw koy déy ñu ne nga Ibu nii ak nii daa doon defaral waaye léegi jaratul ngay ñëw su tolloo fii kii defal li def li koy defee nii ak moo tax ancien mbër yu bëri di lal da ngay nelaw ba yeew nga dégg ne paa bi gaañu na mais nga xam ne ndeysaan lii nga ma doon jox léegi nag yooyu boo ko defee si sa giiru carrière fu ne nga dem fa paa yi fu ne nga dem fa di kii yow da ngay dem ba